PGW fédération des présidents groupe WhatsApp ci xibaar yi tey àllarba di juróom-ñeenti fan ci mois de août 2023 19h08 ca Ndakaaru 20h08 ca Niger waa Niger ñooy ñaawlu tey ab communiqué bu ñu génnee ne fukk ak juróom-benn ci ay terroristes ay chefs terroristes ñoom la waa France libéré waa CNSP ñooy ñaawlu lool ci opération clandestine maanaam opération boo xam ne dañ ko doon def ci ak nëbbutu ci ak guddi. foofu la ci réewum Niger ba daal di fay libéré fukk ak juróom-benn ci ay terroristes yoo xam ne ñi ngi leen tegoon loxo ci mois de juin bi ñu passé te ñi ko amaloon di l'armée nigérienne bi ay attaques yoo xam ne aussi mane nañ ko complice ak réewum France contre la garde nomade pour déstabiliser la région te loolu li ko amal benn avion militaire bu type A400 moo décollé fële ca N'Djamena loolu porte-parole bu autorité transition ba fa nekk bu waa CNSP ñoom ñoo ko xamle waaye ci fàttali tamit xibaar bii waa France daal di leen koy weddi gu sax daal di koy démentir fermement ne accusation yi nga xam ne putschistes yi amal nañ ko ci l'armée bu français ci ay position yoo xam ne daal wax nañ ne dañ ko am ci Niger rawatina libéré seen ay terroristes wala sax daal seen aw kay base militaire ñoom nee nañ xibaar bi la nekkul dëgg. ci déclaration bu xam ne France xamle na ko nee na tentative diversion au moment où CEDEAO multiplier les efforts pour médiation enfin pour restaurer l'ordre constitutionnel au Mali ci waxtaan ci au Niger ci waxtu woo xam ne nan CEDEAO ñu ngi def lépp lu man ngir daal di indiwaat réew ma ci ak dal maanaam ñuy dox ci nii sarti réew ma daal di tënkoo lii nag ñoom daal di nañ koy ñaawlu tey it nee nañ amul benn yoon boo xam ne attaque def nañ ko ci benn camp militaire bu Niger tey amul benn terroriste boo xam ne réewum France daal dinañ koy libéré ci ñoo xam ne nee na ay jamono yàgg ñi ngi ànd ak waa réew ma di xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme foofu la te réewum Niger ba tey ki nga xam ne mooy président Bazoum mi nga xam ne moo fa nekkoon tan nangu nguur ga ci loxoom détenu aux mains du Abdourahmane Tiani Bazoum moom mi ngi ñaawlu bu baax nee na coupure courant yu tar yi nga xam ne am na foofu la ci réewum Niger te ne sax coûté na ko daanaka frigoom la fa nekkoon ci ay dund ci bëri dafa yàqu lu dul ay pâtes de riz yoo xam ne ñoom ñoo fa des maanaam daal ci fàttali li mu dencoon ci ay frigoom ci ab dundul ci ëpp yàqoon ndax coupure yi nag léegi nii rek laa mujj di déggante ak suñu benn xarit boo xam ne ñoo ngi fa ca ñaamee nee na daa nekk léegi ay boori 19h30 ci capital ba wala lenn ci ay bërëb ci capital ba le courant bi dikk te nee na ma balaa 20h mën naa coupé te bu coupé suba la jëm barki dem nag nee naa leen waa Nigéria benn partie bu noo xam ne amoon nañ ko ci courant bu ñu joxoon Niger ñoom loolu lan dakkal daanaka sukkandiku ci ndigal yi CEDEAO joxe pour ay sanctions yoo xam ne dañ ko commencé di teg seen kaw coupure courant yu tar moo am ca biir capital ba ñaamee daanaka durant la journée duñ am courant wala suñ ko amee ci benn 1h 2h de temps mën nañ ko ñàkk guddi gi yëpp loolu mooy coono yi nga xam ne ñoom it ñu ngi ko commencé daj muy bloqué bu baax nag liggéey bi nga xam ne ñu nekk ci dëkk ba ñoo ngi koy def pour yaxantu ngeen wari topp xibaar ci biir PCW